Finance man number 2 kon lan la moy auto bi la ko rang gaane nako zeral mo auto bi ma am mission bu ma yegali fi non bu yegali comprendre na lol nice na gra non lol mom nice ou quoi lol mom nice boy generation bi ñoo bëggul lu metti nangu ñu jox mais yeen ya ay gaay ngeen adul rek bes mo fi doone estaf nga xam ni ba nga da xaf fe estaf la wu ya yo la ngay reeni yow wala yow gëmo ni man mëna bok fi ñi diriger non du lol sax c'est que da ngay bëgg ça trop